Lat Dior 28e damel di Kayor turam dëgg mooy Lat Dior Ngoné Latyr Diop le roi di Kayor moo ngi judd ci atum 1842 ci dëkk bu ñu naan Kër Amadou Yàlla bokk ci xeetu wolof. Papam mi ngi tudd Saa Xewar Soxna Mbay Diop yaayam mi ngi tudd Ngoné Latyr Fall mu nekkoon koo xam ni jàmbaar dëgg la doonoon bañkat xeex ak tubaab yi ngir bañ nooteel fexe ba askanam am liberté. Lat Dior nag mu warul woon nekk damel di Kayor ndax Lat Dior buur yëpp Fall lan santoon moom rek moo ci santoon Diop. li ko waral nag mooy ku ni wax Majoojo Degen Koddu bi mu nekkee damel di Kayor dafa bëggoon signer benn accord boo xam ni dafay tax tubaab bi tabax benn ligne télégraphe buy jóge Dakar dem ba Saint-Louis pour seen ay affaire gën a dox maanaam moom mi Majoojo tubaab yi ñoo ko fi tegoon ngir mu nekkal leen fi di dox ci lu leen neex waaye Lat Dior ak kajoor yu bari ànduñu woon ci loolu ñu dem ba jële ko fa waaye après ginnaaw loolu ñu ko waroon a wuutu ci damel gi muy Samba Yaaya Fall ak Samba Lawbe ay xale lañu woon ci leen daal di fal nag Lat Dior mi damel di Kayor ci atum 1862 tubaab bi bàyyiwun ndax ginnaaw loolu ci leen dem jëli gouverneur fédéral bu ngir mu ñëw jële fi ki nga xamante ni moo di Lat Dior. Dior daal di continuer xeex ak ñoom ba jëlaat palaasu damel moom Lat Dior. Lat Dior nag moom lenn rek moo ko taxoon a jóg muy fexe ba jëlee fi tubaab ndax moom xamoon na ni tubaab yooyu seen intérêt rek moo leen taxoon a jóg. moo tax nag moom Lat Dior def na ay bataille yu bëri ngir janoo ak ñoom ci mel ni la bataille de Ndaari ak la bataille de Ngolngol ak la bataille de Pasokoto ak la bataille de Loro. mënuñu wax nag bataille yooyu nga xamante ni gañe na ko ci waxuñu fasam bi nga xamante ni moo di Maalaw. moo nekkoon fasu Lat Dior nekkoon fas boo xam ni bépp xeex bu Lat Dior mas a xeex fasam bi gunge na ko mu nekkoon fas bu fidèle boo xam ni day symboliser honneur. Lat Dior nag mi ngi génn àdduna le 27 octobre 1886 ci bataayu Deqale ñu denc ko ci dëkk boobu nga xam ni moo di Deqale mu nekkoon koo xam ni jàmbaar dëgg la woon moom Lat Dior taxaw ngir xeex ak tubaab yi nga xam ni seen intérêt rek moo leen taxoon a jóg moom mu taxaw ngir xeexal askanam. xeexal na askanam ngir protéger leen ba nim fi bàyyi ko kooku mooy Lat Dior Ngoné Latyr Diop.